xam sa diine ci Bamba TV jàpp nañu commencé ànd ak si Mamoune Ndiaye gis nga mi ngi raxas loxo yi benn yoon mi ngi raxas loxo yi gis nga mi ngi raxas loxo yi ngir mu set wicc wicc gis nga tànqaat na ndox mi ngi raxasaat ngir mu set tànqaat na gis nga seetal ni ko muy ñetti yoon gis nga tàngal na ndox góox na ko ci gémmiñ gi mi ngi koy bomb mi ngi bomb bu baax a baax yàbbi na ko gis nga góoxaat na mi ngi bambaat yàbbi na ko gis nga góox na ndox xot yàpp yàbbi gis nga mi ngi sarandiku benn yoon ñaar ñetti yoon gis nga sëlmu na tàmbalee noppee ba ci nopp bi jiw ba ci sikkim bi gis nga ñaari yoon ñetti yoon gis nga mi ngi raxas loxo yi conc bi day am benn yoon kay raxas nii saa bi ñaareel yoon bi te conc bi ba tey ñetteel yoon baa ngoog beneen loxo bi conc bi lay am ba tey beneen yoon baa ngoog ñaareel yoon bi conc bi ba tey mu ngi am ñetteel yoon baa ngoog masa bopp bi dem na delloo si ñaari yoon masa nopp gis nga benn yoon mi ngi raxas tànk yi nag gis nga mi ngi raxas tànk yi bu baax ngir mu set ndax tànk daa baax sobe mi ngi raxas bu baax a baax gis nga gis nga yow muy jàng ci xamoo jaane benn tànk bi raxasal na ko gis nga ni raxasi tànk yi ngeen set tey bomb bu baax a baax gaaw gis nga mi ngi tudd baat seet yi ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah gis nga